يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أرسله ربه بالهدى ودين الحق ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وأقام الملة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، فيا عباد الله، يقول الحق جل شأنه: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة. gannaaw benn sant sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di seede ne yàlla sunu borom rek lañu war a jaam, di seede ne sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki mu yónni ci nun, war koo nangul, war koo topp, war koo roy. sunu borom tabaraka wa taala ayin doon jàng mi ngi nu ciy dénk nu koy seet, nuy moytoo wuuteeg moom fu nu toll, nuy góorgóorlu ci li mu digle ca lanu tollool, la mu tere ca lanu tollool nu moytu ko, lu mu ca doon def nu bàyyi ko, di wax luy defar tey moytu luy yàq. sunu borom tabaraka wa taala mi ngi nu moytuloo fitna, te xam ngeen ne réew mi ñu ngi ci fitna, ku ko wax ak ku ko waxut kenn ku nekk xam nga ne sunu réew mi ñaari at a ngi nii yu tegal ci fitna ju ñu xamagut fan lay yem lañ nekk, te fuñ ci toll fu nekk la koy tax la koy arrêté kenn defu ko ba mu weesu fa. ajjuma jee ñu ngi doon wax fii ne àgg nañ foo xam ne file tuumaal lañ defoon nit, maanaam man nañoo wax ne fitna ji juddu ci réew mi aw fen wu ñu far moo ko sos, aw fen wu ñu far. ñu dem ba fa ñuy attee ñoom ñu gis ne fen wa saxut, te fen wa kat gis ngeen lim jur ci ay nit ñu faatu ak nit ñu gaañu ak alal yu yàqu ak diggante yu yàqu. xanaa la waroon mooy seet nu ñuy réparer loola, waaye gën a xam taal bi moom warut woon a am, te dafa mel ni dañoo gën a xam taal bi. fitna nag sun borom nee na ne woon ngeen moytu fitna joo xam ne jële bu ñëwee du yem ci ña ko def, ay du yem ci bopp borom la wolof ñuy wax. fitna jooju nuy dund nu nuy def ba mu jóge fi, kenn ku nekk loolu nga war a def. bu nekkoon nag ci adaful iman la Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon: man raa minkum munkaran, ku ci gis lu baaxut lu dul noonu lam digle woon ne nañ ko def, su kenn ku nekk ci nun defee la la ca war, fitna ji dana taxaw.
ki am doole ne na fi yem ki am doole ne na fi yem kenn la mooy président de la république mi nga xam ne moo yore doorey réew mi ak alali réew mi moom lu mu ne na fi yem te dogu ca mu yem ca surtout lii nga xam ne ñëpp a bëgg mu yem fa ñi ci des mooy ñi nga xam ne yore ñu doole jooju waaye suñu waxee ñu dégg leen ñi nga xam ne ñi leen ñooy ñi ñëpp xool di leen déglu ci réew mi mooy ñu ñaan xalifa général dégguñu leen nu wax te mbir mii defe naa ne dutu lu ñuy xumtoo nag fii nu toll ku ciy wax da nga war a wax lu ñëpp dégg mbir mi du lu ñuy xumtoo de buñ ko xumtoo dana fi weesu de te ñi nga xam ne ñoom suñu waxee ñu dégg leen ñooy ñi ci gën a ëpp solo te nun de dégguñu leen ñu wax te wax jot na de ndegam tardé wut ñi ci des mooy ñi nga xam ne ñu le moom amuñu doole ne na fi yem mënuñoo wax bañ dégg leen waaye am na luñ ca man ñoom kenn ku nekk ndax yii xew ci nun lay xewe noo koy def yii xew noo koy def nun ñu koy def nag bu kenn ku nekk nekkee ci adaful iman mbir mi dana taxaw lii mënumaa def mënumaa wax lu ko fi jële waaye mën naa cee bañ a bokk fii mu ne nii nag ku wax te wax rek ngir yàlla faaw am ñu la mere fii réew mi toll ku bañ ku la mere doo wax ndax li nga wax réew mi séddale nañ ko ñaari xaaj réew mi fii mu nekk séddale nañ ko ñaari xaaj ñi far fii ak ñi far fee fenn fu ci nekk boo waxee lu leen arrangé ñu fotta su ne ay est-ce que yaa wax dëgg kii mooy nitug dëgg ñoo ca des ne kii dafa far te bu ñu yemee ndagam ndax dana ñem ci ne kii dafa far ba watul ñu def la noonu kon wax fi dëgg yombut waaye ku fi wax da nga wax ngir yàlla ku fi wax te wax ngir yàlla bu yëf yi demee ba dal nit ki mer wax ko lu mu dégg yombut nit ki mer wax ko lu mu dégg yombut waaye waxal li nga war a waxe yow rek te wax ko ni nga ko war a waxe su demee ba meram giif dana xam ne la nga ko doon wax dëgg la fii mu nekk nii réew mi niñ ko séddalee ñi yore doole ji yore pouvoir bi di duma ak a tëj ña ca geneen wàll gi di toj ak a taal ñaari kaa ñoo fi nekk ñu yore doole di duma ak a tëj ku wax lu leen neexul ñu tëj la walla ñu duma la ak ñi nga xam ne dañ ne axakay sañ nañoo wax maanaam ñoo nekk ci beneen camp bi ñoom itam gannaaw amuñu meneen pexe ñuy toj ak a taal tëjee ka duma nag ak toj ak a taal yoralum réew nit ñiy faatu ci yenn kër yi la ñuy jóge nit ñi gaañu ci yenn kër yi la ñuy jóge nit ñiy faate ak a gaañe ci yenn kër yi la ñuy jóge ñi ñuy taal ak a lakk ci yenn kër yi la ñuy jóge alal yi ñuy lakk ak a taal suñuy alala benn alali ab jàmbur la boo xam ne bile moom defu la dara wala alal la ju nun ñëpp bokk joo xam ne boo ko yàqee sa wàll nga yàq yemoo ci yàq sa wàll da nga yàqale wàllu ñeneen lii nag ñiy toj ak a taal nanguwuñ ko wax mënuñu ko dégg ndax dañoo mer te ku mer moom wala fi dañu wax naan sébb buy tàkk kenn mënu caa ji loo ci ji du sax sébb buy tàkk boo ci jarul ji boo ci jiyee itam du sax boo bëggee ji xaaral ba sébb ba génn waaye nag boo mën xanaa lu mu néew ne mën nga ne nañ fay lakk gi loolu fi ñuy wax mooy nañ fay lakk gi kër gaa ngi lakk nañ fay lakk gi bu lakk gi fayee ba noppi nag ñu seet ñuy def lakk gi nag ki jiitu ci ñu ko gën a mën a fay mooy ki jiite réew mi ña ca tegu mooy kilifay diine yi nga xam ne suñu waxee mbooloo wuyu leen
nañ wax ngir yàlla. ña ca des mooy nun nanu seet yàlla ci li nuy def. ittaqillaa haythuma kunta la nu yonent sallallahu alayhi wasallam nun ay jullit lañ. ab jullit li ko yonent wax mooy foo man di nekk situation moom nekk seet ca yàlla. bu fekkee kenn ku nekk ci nun li muy wax ak def seet na ca yàlla léegi yëf yi wàññi ko kenn ku nekk ci nun nag laa wax tàmbalee ci gën a kawe ba ci ki gën a ki jàpp ne moo ci gën a suufe bu kenn ku nekk ci nun seetee yàlla ci li muy wax ak def te li ci yéeme mooy ñëpp ay jullit la ñuy tuddoo ñi séq mbir mi ñëpp ay jullit la ñuy tuddoo waaye nag jullit bu fi ne ñukk alxuraanu yàlla ji li yàlla santaane ay jullit jëfe ko mu ne ko fi ñukk di jëfe leneen lu mu gis moo ko teg boppam te loolu mooy li am ñi fi mokkal alxuraan léegi ni mësu fee am li fi nekk ci ay gone yuy tari alxuraan mësu fee am liñ fi wàcce ci ay kaamil mësu fee am waaye kaamil yooyu ndax tare ko wàcce ko moo ko taxoon a jóg tare alxuraan ak wàcce ko baax na lool de waaye la ko taxoon a jëf mooy jëfe ko xool leen li ma doon tudde léegi fen wu ñu far lanu ci alxuraan waxoon te jaar la ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan moo toll ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn toll ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan lañ tuumaloon soxnaam kan mooy soxnaam soxna Aïcha radiyallahu anha doomu Seydina Abubakar radiyallahu anhu ak beneen akub saxaabi koo xam ne dafa bàyyi léppam dem ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom i sax jaayi bakkanam ci xare lañ demoon jaayi bakkanam ngir yàlla kan moo toll ne kooku ci jullit ñi ci ñuy dund fi mu nekk nii tuuma ja ba mu amee sun borom ma ko atte la ko sun borom atte woon daf na ko atte ngir nu jariñoo ko ku dégg lu demee noonu ci sa mbokkum jullit ku dégg daa war a wax ni du dëgg ku ko tuumaal nit da nga war a indi seede lu mu waxoon nañ indi ñeenti seede fa in lam ya'tu bi shuhadaa fa ulaa'ika 'inda Allaahi humul kaadhibuun buñ indiwul seede ay fenkat lañ yàlla nee na ñooñu ay fenkat lañ kon aw nar buñ koy bay le di ko bay le ba muy taalum réew taxaw jot na nag loo bañ nit ki maanaam fi mu nekk nii xam nga liñ fi tàmbale woon bunt bi ñu fi ubbi woon mooy bëgg àddina bëgg alal ak àddina lim mën a yàqal nit ki ci diineem ak lim mën a yàq ci penc bi ñuy xëccoo nguur bëgg a nekk bëgg a dese nguur wala bëgg a falu ñooy xeex ba lii xew ñu yore nguur ne kii moom bu mu bokk nan def tout pour mu bañ a bokk waaw def tout pour mu bañ a bokk kii bu mu bokk jar na li xew ci réew mi fi mu nekk nii man tam kenn mënu maa tee bokk jar na li xew ci réew mi fi mu nekk nii te loolu moo fi nekk koo xam ne ñu ngi def tout pour ne du bokk mu leer naññ ne dañoo bañ mu bokk li ñuy def lépp bañ mu bokk a tax leer na naññ ku ko wax ak ku ko waxut kooku itam ne man kenn mënu maa tee bokk ndax yëf yi moomu leen ko te nit ñi duñ ko seetaan ñaar ñooñu day fi nekk li xew de looloo ko fi xewal lii xew kuñ ne du bokk nañ fexe ba du bokk moom warta bokk mu ne man faw damay bokk lu ñuy xëccoo nee na ñooy dañ noo bëgg a liggéeyal nun waa réew mi kenn ku ci nekk da ngaa jàpp ne yaa mën a defar yaa mën a yore réew mi ngir mu jaar fi mu war a jaar mel ni mu war a mel waaw réew mi bu tasee nit ñi bu ñu reyantee buñ noonoonte wax nañ ko fi di ko waxaat nit ñi nga xam ne ñooy waa réew mi du tabax yeeg mbedd yeeg tool yi réew mi bu ñuy waxum réew nit ñaa tax nit ña buñ demee ba di ay noonu fii Sénégal la ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk dañoo bokk ci wàllu deret ñenn bokk ci wàllu diine wala ñuy ay dëkkandoo fii buñ ko jàppee fu mel ni Israël ak waa Palestine
te loolu moo mel ne mooy bëgg a xew ci réew mi. Palestine ay nit la ñu dëkk seenum réew jekki-jekki ñu ne ñoom seeni maama fa dëkkoon ñu doole leen ñu ñëw ne génn leen. xam nga ñooñu ay noon lañ yoo xam ne kenn ku nekk loo mënal sa morom def ko ndax loolooy xew Sénégal te fii mu nekk fii ñu jaar fa la mel ne fa la jëm ay nit ñu noonoo ñoo xam ne loo mënal sa morom def ko loo ko mën a wax ci lu ñaaw waxal ko loo ko mën a def ci lu bon def ko ku man di yor réew mi ëllëg bu lii dakkut lijjanti nooy defare si diggante nit ñi war na dana la doy sëkk soxla ak nooy faje góom yi nooy defare yi ñu yàq nañ seet yàlla gannaaw ay jullit la ñuy tuddoo ñuy xëccoo nañ seet yàlla nun ñi ñuy xëccoo itam nag nañ seetaat suñu bopp fiñ nu jëme baaxut te ñoom luñ dugg mën nañ caa génn ni jàppe politique fii ci Sénégal moom mooy loo dugg mën nga caa génn loo wax mën nga koo weddi du garaawut loo wax mën nga koo weddi garaawut l'essentiel mooy li nga bëgg da nga ca àgg kon nan seetaat suñu bopp nun waaye nag na kilifa yi wax suñ kilifa yi nañu wax de bu weesu wit itam jot na sëkk te wax ji warta nekk lu ñuy xuumtoo de lu ñuy wax ñépp dégg ko la war a doon yàlla na yàlla defal aafiya yàlla na yàlla génnee ci fitna ji ku ne na nga ñaan waaye nag ñaan da ngay sabablu da ngay def li nga mën lépp door a ñaan wala fi dañ naan yàlla bay sa tool boo bëggee toolu gerte wala toolu dugub da ngay wuti suuf ruuj ko defar ko jicce di xaar sun borom tawee ngay saytu waaye doo toog jaaxaan rek naan yàlla may ma tool yàlla may ma gerte yàlla may ma jàmm yàlla may ma aafiya da ngay sabablu li indi jàmm ak aafiya fii mu nekk nii fitna ji ñi ciy loru sunu njaboot kese ñi ñu tudde force de l'ordre yi ay nit a nga cay loru waxuma loru ji ñuy loru waaye fitna ji ñu nekk ñoom itam rek xool leen ba yëf yi xew ba léegi si nit koo xam ne yaa ngi geetaru taxaw ci mbedd mi taxaw ci naaj bi guddeeg bëccëg te di nit na ñeneen nit ñi am looy yëg am looy bëgg di xiif di mar di gëmmentu di am lu la neex di am lu la naqari mbir mi xew am nga ci xalaat am na noo ko gisee waaye am na loolu loo sañ ak loo sañut ñooñu kenn gënu leen a sonn te ci noonu lañ suñuy doom suñuy jarbaat suñuy sët ñoo ñi ñuy jaamaarloo ñoo bokk lépp ñu leen di sànni xeer ak a taal ñoo ñi yor fetal yi ak grenade yi ñoo bokk lépp ci yenn kër yi la ñuy jóge ci yenn kër yi la ñuy dellu bu ci kenn faatoo ñëppay jaale ji kon nunu nee na te leneen li ci gën a yéeme mooy ay jullit lan kenn nangu cee nekk leneen lu jullit ñi ci dul jullit ñu néew a néew la ñoo xam ne ñu le seen jeexital ci mbir mi néew na lool wala luñ ci jeexital ci jullit lañ ko jaare jeexital guñ ci am rek ci jullit lañ ko jaare nan delloo si suñ xel yi dellu ci suñ borom tuub te jéggalu ñun ñëpp war a tuub te jéggalu te ñaan suñ borom defal ñu jàmm yàlla na ko defal xafarallaahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallaahu wa sallama wa baaraka ala al-habiib Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi ajmaiin wa taabi'iina lahum bi ihsaanin ilaa yawmi ddiin. gannaaw loolu Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dafay wax naan xanaa duma leen tegtal loo xam ne yàlla def ci far bàkkaar yi di ci yëkkati daraja yi. saxaaba yi ne axaka yi loolu mooy lan mu ne mooy di jàpp jamono ju jàpp naqaree def bari jéego jëm ca jàkka ya ak di xaaraat julli
mu ne loolu de mooy ribaat maanaam mooy dem ca frontière u lislaam ba taxaw fa ngir noonu bañ fee dugg. kon jàkka yi bare bi jaamukaay yàlla la. jàkka xam ngeen ne jëcca jiitu mooy jàkka jëcca Makka, inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladii bi Bakka. waaye jàkka ja nga xam ne mooy royukaayu jàkka yi ci nun jullit ñi mooy jàkka yi Madina. jàkka ja Makka ba fa jullit ñi daataan mën a def lañ fa war a def, jàkka yi Madina moo taxaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lim njëkk a taxawal ba mu demee fu mu sañ a taxawalee dara muy Madina. lam njëkk a def ba mu daataan wut kër gu mu dëkk moo ko njabootam jàkka la taxawal. jàkka ja di léppam fa lañ defar lépp jullit ñi. kon suñ jàkka yi dañ ko war a dundal. suñ jàkka yi dañ ko war a dundal la ca jiitu mooy dafa jullee, waaye jullee kese nag dundalul jàkka. jullee kese dundalul jàkka. suñ jàkka yi nag li ci ëpp allahu akbar asalaamaaleykum mooy la koy dundal li ci ëpp. waxtu julli daal tey léeg-léeg sax nga gis jàkka joo xam ne am na waxtu julli yoo xam ne yi la daanaka doo fekk kenn buñ tëjul jàkka ji itam ñu néew a fay nekk. te day jàkka moom daara la. jàkka daara la war a nekk. buñ nee daara fi nun suñ xel day dem ci gone yi jàng alxuraan. aha kay jàkka de daara la joo xam ne mën nañ faa jàng alxuraan, waaye daaree xam-xam la itam yoo xam ne dañ faa war di jàng xam-xam. barab la itam boo xam ne bi le dañ fay war de man di laaj sa diine. boo fa demul jàng xam-xam itam di fa ubbi ko maanaam di fa gindi ko ci sa diine. di fa gindi ko ci sa diine. barab la itam boo xam ne bi le ku tumuranke man faa dem ñu dimbali la. loolu yëpp suñ jàkka ji doon nañ ko fi def, waaye dafa dem ba mel ni amatu fi. te ñi ko fi doon def ñu ci bare bare ñu ngi fi. jàkka ji ay nit a ngi fi di fi jullee julli yu juróom. ñooñu di fi jullee julli yu juróom dëkk ci koñ bi ak ñi nga xam ne ñu leen dëkkuñu ci koñ bi waaye fi la ñuy faral di jullee si àjjuma, dañoo bëgg ñu dajeewaat xoolaat nu ñuy dekkalaate kuréel boobu doon saytu jàkka ji. dañoo bëgg ñu dajee fii dekkalaat kuréel boobu di saytu jàkka ji ba nga xam ne li jàkka yi def lépp, li jàkka mën a def lépp lu ci bari danañ ko fi def. xam ngeen ne bokk na ci li jàkka mën a def encadré xale yi. damay faral di wax ne jàkka yi yu baree bari soo demee gone yu baree bari yoo fay gis seeni waajur ñëw ñu ca jàkka ja, kon ñoo fa indi seen bopp. gone nag fu mu dem yóbbu fa boppam buñ ko encadré wul mën na faa nekkee leneen. kon bokk na ci jàkka yi liñ mën a def encadré gone yi ñëw ci jàkka ji, waaye encadré gone yi ci koñ bi sax ñi nga xam ne ñu ngiy jàng. loolu nag kuréel boobu lañ bëgg a yeesal. suba insha allah buñ jullee tàkkusaan lañ bëgg a dajee fii pour yeesal kuréel boobu ba jàkka ji liñ fi doon def ak leneen sax liñ fi daawul def te mën ko fee def ñu mën ko fee def mu ëpp njariñ li muy jariñ fii mu nekk nii mi ngi jariñ de waaye mën na fee ëpp njariñ. te ñu tax mu mën fee ëpp njariñ benn ñu ngi ci koñ bi wala ñu ngi ci dëkk bi te pare nañ pour def ko. damay joxe mel ni misaal rek boo nee oustaz diw dañoo bëggoon nga may nu 1 heure de temps par semaine ci jàkka ji yoway tànn bis bi ak heure bi. mu ne man may naa leen àllarba ci tàkkusaan 5 heures ba 6 heures ku ñëw ci jàkka ji danaa la jàngal Laxdari. damaa joxe misaal rek. ku ñëw ci jàkka ji àllarba ju nekk bu amul ngànt ku ñëw ci jàkka ji bu sëlmalee tàkkusaan ba 6 heures danañ fi tëral Laxdari. loolu su saxee léegi Laxdari yu jeex
su saxee léegi nit ku ci sax léegi nga jàng Laxdari ba mu jeex. leneen noonu damaa joxe misaal moomu rek. loolu nag suñu organisé woo mën naa am waaye ñu organisé ñoo koy def ba nga xam ne xam nañ ni lii nii lañ koy doxalee. kooku dagg ci waxtoom 1 heure de temps di ko def ngir yàlla, kooku su ñëwee gis nit ñi bëgg li muy def da ciy gën a sawar. waaye su fekkente ne bis bi mu njëkk a ñëw fekk na fi fukki nit te ëllëg sa mu jeneen àllarba ja mu fekk fi genn wàll bi, jeneen àllarba mu fekk fi ñaari nit, yeneen àllarba mu fekk fi kenn wala fekk fi kenn heure bi mu ñëwee moom du sawar. te loolu am na fii ay yoon loolu lañ bëgg daal dekkal di ci woo ñëpp ku ne am na loo ci mën. bu kenn xeeb sa bopp ci li nga mën ci jàkka ji maanaam kenn ku nekk la nga xam man ko jàkka ji soxla na ko, nit ñi ñëw ci jàkka ji soxla nañ ko. te mën nañoo organiser wu ba ngay njariñ loolee te nit koo seen muy dem am na njariñ. sun borom tabaraka wa taala bindul lu amul njariñ, waxantuma la ak nit ñi mu taral indi ko fii ci kaw suuf li ne lu amul njariñ amu fi. kon nit mi tax ñu def fi yooyu nit ko amul njariñ amul, xanaa dafa yëgut njariñ lim am kay wala jëriñoowuñ njariñ lim am. waaye nit koo gis muy dem am na njariñ. te suñ organisé woo jëriñoo njariñ yooyu yëpp daal di yokk nun ñëpp. yàlla nañu si yàlla dimbali te dimbali nu ci defal nu jàmm ci suñu réew mi. allahumma farij alhamd wa kashif algham wa mujib da'wat almudtarrin rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma anta tarhamuna farhamna bi rahmatin tughnina biha 'an as-su'al. allahumma aslih zata baynana allahumma aslih zata baynana allahumma aslih zata baynana wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. qumu ila salat. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.